ne sëñ Amdi mi man turam wi rek dafa sori ci man ndax dañ ko tudd sëñ Amdi Mbàkke mu Daaru Salaam te man mooy sama sëriñ ci moom laa aju woon ba mu wàccee liggéey ma nekk ci rakkam sëñ Amdi mii nag waajuram ak sëñ Abdou Xaadir ñoo bokk benn waajur wu jigéen kon bokk lañ doon wax ci sëñ Abdou Xaadir moo nekk ci moom jëmm ji tuuti na waaye barke bi bari na kon ñu jox ko kàddu gi déglu ko te ñaan rek lépp luñ fi jëlee rek mu doon njariñu ñëpp rek ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. ndeysaan jërëjëf Baye Moustapha barkalla. أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عما سن أو فردا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا وقائدنا إلى ربنا أحمد بن محمد بن حبيب الله خديم رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جلدي بوكي taalibe yi maa ngi yëkkati juróomi baat yooyu nga xam ne dafa ëmb jàmm ak yërmande ak barke bu bàyyi ko fa suñ boroom yàlla na wàcc ci ñun ñëpp fu nit mën a toll di dégg sunu kàddu wala muy gis sunu jëmm ci jataay bi wala ci xarala yu bees yi nga xam ne ñu ngi ciy jàllale mbir yi muy wéy di dem foofu sunu xam eggut ñu ñuy gis foofa kon di ñu dégg ñu ngi leen di nuyu ci nuyu boobu noonu niñ koy defee ci ñi teew fii di ñaanal la Cheikh Mouhamadul Muntaqa ni ko sëñ Abdou Khadir waxee léegi le choisi wala le sélectionné di am na xorom yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ndax borom pësteef la bu pësteefam kawe lool guddi àjjuma bi jàll moom laa doon waxtaane moom sëñ Muntaxa ci mbiram ak nan la nañ mën a jàngatee taxawaayam spirituellement lan la yokk murid yi ci seen taxawaay ci seen xaal spirituellement ci seen diggante ci Sëñ Tuubaa murid yi seen pasteef day yokk ci Sëñ Tuubaa te loolu Sëñ Muntaxa moo leen ci yar en distance te ñoom sax duñ ci rendre compte duñ ko yëg parce que analyse bi ñu war a def ci éducation spirituelle léeg-léegi duñ ko bàyyi xel volet boobu jëm mi gis Sëñ Muntaxa noonu rek mu toog daal di ree ñu jàng xasida mu toog def nii c'est des messages ak des formes d'éducation spirituelle yu muy jàllale ci mboolem murid yi di yokk seen xaal ak seenu aju seenu bëgg. yaakaar naa léeg-léegi dana mat ñuy taxaw nag ci jëmm yooyu di waxtaan ci ñoom ak booy jàng philosophie léeg-léegi dañuy taxaw ci kenn rek benn waay boo xam ne daa taxawoon wax benn xalaat ñu jox ñu ko ay sujet ñu koy toj di waxtaan ci diw fii la juddoo fii la yaroo lii la xalaat nii la ko xalaatee war na jot na nag ñuy taxaw ci jëmm yooyu di waxtaan ci ñoom kon yàlla na ko yàlla yàggal lool te wéral ko léegi nii ma nekkee kër Soxna Ayda rek sol su baax moo fa nekk ku xorom lool yàlla na ko yàlla wéral te yàggal ko léegi nii rek bisiñ bi mu wax Sëñ Muntaxa nee naa ko kii moom ku mat a ñaanal la Sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko bu loolu jàllee nga xam ne damaa jàpp ne warteef fu murid yi dajee la ñu koy def ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér ndax xeetu projet yi ñuy waxtaane yépp dana feeñ ci waxtaane da cee liggéey bu rëy boo xamante ne yeewaat na ci conscientiser na ci murid yi
ci wan leen ne liggéey bi du toog di lekk ak di naan di dajaloo di dajale ay millions wala ay millions d'euros di ko lekk am xel fekkewu ko il faut être réaliste quand même am xel fekkewut di dajaloo di toog di dajale ay euro di ko lekk ci benn jour mu jeex amul benn projet bu ñu réaliser loolu am xel fekkewu am xel fekkewu suñu mën taxaa nag loolu bokk na ci lim yeewaat murid yi wan na leen am fu mu leen wan joxañ boobu moo tax suñ xeeti ndaje yi ak xeeti li ñuy def nii da cee liggéey boo xamante ne silencieusement nit ñi duñ ko yëg ndax lu ci bari da koy def rek loolu la ñu woowee ak tarbiyati bil mathal maanaam jàngal nit ki par l'exemple di nuyu Baye Moustapha bu baax di ko béggee bu baax joxaani ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawee Pastefam di sant soxna Aïda ci dalal gi ak sëñ Moustapha Sall ci Pastef bi sëñ Ibrahima Cheikh Moustapha Dio Sowaji ak Cheikh Mamadou Mortada ak waa daara ji ñëpp maa ngi leen di sant bu baax sant goo xam ne ci sama xol laa ko tubbee li ko waral mooy dimbale gi ngeen ma dimbale ba ma mën a tàbbi ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu ma amul sikk sàkka ci ne liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm la ndax dajaloo fii waxtu yuñ fi def yépp boo demoon tubaab bi teg la ko loxo bu la yewee dana la yewi waale dara waaye demoo def ko danga bàyyi bañ a dugg ci loxol tubaab bi ñëw jox sa bopp Sëñ Tuubaa donte ay waxtu la te moom suñ lépp ba noppi yemoo ci di sàkk ca la nga xamante ne loolu nga jàpp ne moom nga moom te moomoo ko di ca sàkk aslëf di ko tàbbal ci liggéey bi mu mel dangaa ñëw joxe ñaar joxe sa jëmm joxe sa alal léegi nii ñu ngi doon def politique boo xamante ne bu mënta ñàkk ci liggéey bi la mooy joxe sa xalaat joxe sa xam-xam loolu ci liggéey bi la bokk te mënu cee ñàkk itam dana feeñ ci waxtaan incha allah tomb bi ma bëgg ñu waxtaanee ko xam naa dañ koy def bien ojaala mooy gaawal ko incha allah tomb biñ tànnoon maa ngi ñoom sëñ Ibrahima ak waa commission scientifique bi yaakaar naa ñu ngi ci doon jokkoo ñoom ñi ngi tànnoon da xëy na duma ko wax ci tubaab ndax samay tubaab daa njàllaxaane moo tax dama koy sëñ Ibrahima damay leb tubaab yi tomb biñ tànnoon ngir waxtaane ko mooy taxawaay bi mboolooy murid yi war a am ci jëmmal liggéey yi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biti rawatina mboolooy murid yi nekk France yaakaar naa suma jëmm loolu mooy mooy tomb bi ñu war a waxtaane xëy na doon naa tànn jéem a def benn résumé en français mais je pense que du ko jar ndax ñaari mbir benn bi mooy temps bi du ko maye lool te yaakaar naa public bi ñu am itam li gën a yomb mooy ma wax ak ñoom ci kocc ñu koy dégg ndax wolof arab balaa jëriñ wolof ñu firi ko war na ci kuy peese mu xàmmee bëri ko loolu suñu saak moo ko wax dama di wax ay làkk yoo xam ne ñun ñëpp mën nañoo déggante ci lu dul loolu li Cheikh Anta Diop doon wax laay bañ mu daal nan na ngay gis ku nekk fii Gambie di wax koo xam daa nekk fee ñuy wax ñalaxaan kii la ko ci ñu tekkil ko kii wax anglais xorom la tomb bi ni ma koy mualaja mooy ni ma koy tëralee ci plan la bi ma ko def ñaari tomb yu mag rek lay am bu noppee dana am ay tomb yu ndaw yu nekk ci suufam benn bu nekk ndax ni mu séddalikoo moo tax damay ñëw ci mbooloo yi mooy li ñuy wax daayira su ma waxee mbooloo rek daayira laaj jublu damay ñëw ci mbooloo yi nekk ci biti réew mooy diaspora jëmmi jubluwaayu bu taxawal mbooloo moom ak mbooloo yooyu ñooy lan loolu mooy nekk tomb bu njëkk bi tomb boobu nag dana am ñi nga xamante ne ñoo dajaloo bañ mën a tuddee ñooña mbooloo ñooy ñan ak lan moo leen war ca mbooloo mañ nekk su noppee danaa wax mbooloo mi itam lan moo leen war ca ña bokk ca mbooloo ma
su ma jugee ci loola itam danaa wax taxawaay bi nga xamante ne war nañ koo am ci jëmmal naal wala mëbët yi naal wala mëbët su ma ko waxee maa ngi ci jublu rek projet yi nga xam ne moom la ñu am ak yooyu ban taxawaay la am ci wàccoo guñ war a wàccoo l'islam lim ñu sant ci sunu ay njaboot waaye lim ñu sant ci sunu jëmm ñun nan la ñuy fexee ba mën koo jëmmal ci dëkk boo xamante ne loi ak règlement yi ñu fii subir yi ñu tënk bokkut ak yi nga xamante ne moom moo dëppoo li ñu jàngal ci suñu diine loolu bu ma ko waxee rek daanaka damay daal di tëj ci lan mooy mboole naal yooyu noonu mooy yan naal yi ci yan la séddalikoo ñaata naal la ak nan la ñuy fexee ba prioriser maanaam gën a jox yitte li gën a jàmp su ko defee buñ ko sottalee danañ mën a egg ci fañ jëm ci kaw ñuy jëmmal naal yu ndaw yi ba mën a egg ci taxawal naal yu mag a mag yi mbooloo buñ ko waxee li ci ëpp mën nañoo wax ne buñ waxee daayira mi ngi sosoo ci Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moo ko njëkk a taxawal jubluwaay ba mu ko doon taxawalee nag mooy jubluwaayu boole waaye loolu du caagee ne ci moom la sosoo Sëñ Cheikh Fall Ndiaye maa ngi dégg muy wax léegi ne bokk na ci intoxication yi nga xamante ne dañ koy def ak di ko wax murid yi ak di ko wax mboolooy tasawuf yi di leen wan ne yéen ay niti biddaa ngeen mu mel ne li ñu def yëpp rek luñ sos la ginnaaw yonte bi waaye dara amu ci woon déedéet daayira ci lislaam la am ci lislaam ci sunna la am yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale na mu ko jàngalee mooy ba mu dikkee madinatul munawwara jóge Makka foofu déjà ñoom dañoo créer benn diaspora parce que dañoo nekk des immigrés yu bàyyi ko Makka dem madinatul munawwara déjà loolu mooy li ñu njëkk concerné ñun ba fa yonte bi demee moom moo ñu jàngal lan lañ war a def lam njëkk a def mooy al muaxaat baynal ansar wal muhajirin mooy mbokkale diggante ñi nga xam ne ñoo dëkkoon mooy les populations autochtones ñi dëkkoon biir madinatu munawwara ak ñi nga xamante ne ñooy immigré yi te moom mu jiite leen ñu bàyyi ko Makka ñëw foofu nu mu leen def da leen a seexale mbokkale leen wan ne leen yéen ab groupe ngeen da ngeen war a nekk mbooloo mu boole seen bopp waaye boole seen bopp gi du ay wax rek waaye dañ cee boole ay jëf mooy ñuy participer ñi am alal di wàññi ca lañ am di jox ñi amul ñi nga xamante ne am nañ fuñ dëkk di wàññi ci seen kër di jox ñi amul di def loolu loolu moo nekkoon mbokkale ga loolu moo nekk boole ga loolu mooy sookulu daayira te loolu yonent bi alayhi salaam moo ko njëkk a taxawal lu alquran wax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa yëmul woon rek ci ne ñun ay mbokk lañ dañoo bokk luñ bëgg di bokkandoo di dajee ci pénc ma naan foofu moo nekkoon seen daayira kaay moo nekkoon jàkkay Madinatu Munawwara fa lañ daan dajee ci kanam yonent bi alayhi salaam hadiis yi ngeen di dégg ñu koy wax yëpp naan yonent bi nee na sunna lii la wax te daayira ba lañ ko doon waxtaan dañ daan dajee ci jàkka yonent bi alayhi salaam dem daayira dimanche yonent bi di prêche gaa yi di yóbbu naan yonent bi nee na nangam mu nekk hadiis loolu mooy source bi daayira ci lislaam kon buñ jugee foofu ñëw ñun ay muhaajiroon lañ ñun dañoo gàddaay jugee fenn ñëw fenn loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon immigré la woon Madinatu Munawwara ñun ay immigré lañ bañ ñëwee luñ def ñu nit la yonent bi defoon rek la ñu war a def mooy dajaloo suñu bopp kenn ku nekk la nga man te sa mborom mënu ko nga jàppale ko ca loola loolu mooy pas-pasu daayira Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bi mu yeesal sunna soosu daayira sunna la koo dégg koo dem mu naan la yow looy def géej ngeen ko damay dem dundali sunna su Yonent bi alayhi salaam damay dem daayira dundal sunna su Yonent bi alayhi salaam Yonent bi moo ko defal waaw ndax Yonent bi moo ñëw Madinatu Munawwara taxawal fa daayira gaa yi di daayira di dajee ci kanamam mu leen di waar gaa yi di yóbbu ay xadiis waaw boole ci di joxe addiya ndax da doon def collecte bii ñuy def tey loolu bokk na ci li ma war a waxtaane collecte bii ñuy def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan def appel au collecte du fond da ko daan def Seydina Ousmane Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne dana ràmmu
juróom-ñaar fukki junniy nit 70 000 personnes yoo xamante ne dañoo waroon na ñoom ñëpp kenn ku nekk yeyoo woon na tàbbi sawara Sidna Ousmane dana leen rammu te dara warlu ko woon lu dul yonte bi daa defoon collecte de fonds la woote woon benn bis ci daayira ba ma déglu mën naa la tax ci jàkka ja gaa yi ñëw daayira mooy leen dañu def journée collecte de fonds ndax dañoo waroon am projet bu ñu war a réaliser loo xamante ne mën naa am la dal manageri la sax kër Sëñ Tuubaa dañoo war a am ñuñ dayal xeer te dañoo soxla ay fonds dañoo soxla 200 000 euros pour taxawal la dal manageri Sidna Ousmane ñëw jaayante Ababacar ñëw lu mu def dana man joxe naa la mu am indi la mu am yonent bi sa ne ko loolu desal sa njaboot mu ne ko bàyyee naa leen yonent bi ak yàlla bàyyee naa leen yàlla ak yonent bi ñun kan moo ci toll ci ñun ci miiras sa bopp ngir projet Sëñ Tuubaa bi taxaw ñun foofu lañ nekkoon ci Pastef gaa yi ëpp Pastef ci daayira bi mën nañoo bokk ak Sidna Aboubacar pas-pas ndax Sidna Aboubacar Pastef la doon doxee ci daayira Madina Munawwara Pastef la ci doon doxee daan jël lim am di ko joxe Sidna Omar noonu daa xaaj alalam jox ko yonent bi ne ko ana la nga ñaar loo bàyyi sa njaboot mu ne ko dama kaa xaaj ci digg bi indi benn bi ba ci des ma bàyyi ko gaa yi ñu koy dundee waaw daayira bi daa war a am Sidna Omar daa war a am ñoo xamante ne bu ñu amee 1000 euros dañuy joxe 500 yi tey ci collecte bi daan ana TP bi daal joxe 500 yi waaw. waaw xam nga Sidna Omar war na am ci daayira bi boo xamante ne day joxe xaaj bi day xool ubbi kontam xool la ca nekk mu ne man maay Omarum daara ji joxe naa xaaj bi. Sidna Ousmane ibn Affan daa yor ab commerce bu rëy a rëy ñëpp marchandise mi ñëpp soxla ko di ko ci jaay di ko doubler lim ko war a jaayee ci ku xam ab commerçant ak ni mu bëggee bénéfice am ñoo xamante ne dañoo ñëw ne ko fay nañ la fukki li nga ko jëndee maanaam 10 fois le prix fay nañ la ko mu ne bëgg naa lu ëpp loolu ñu ne foo koy jëlee mu ne jox naa ko yonte bi ci jaayante bi ci journée collecte de fonds bi jox naa ko yonte bi jaayante naa ko jox naa ko yonte bi alayhi salaam yàlla dana ma ci fay lu ëpp loolu ñu mbaa yàlla ne yonte bi dane maa dara maa faala Ousmane baax na yow Ousmane mënatul a def lu naqar yàlla ndax bi ñu jaayante bi ñu def journée collecte de fonds bi daa joxe lam am lépp moo tax mu mbaa yàlla loolu leneen la dinañ ci waxaat waaye na nga xam daayira foofu la jógee daayira bi day composé woo ci ñetti nit rek li ñuy wax alkibaar mooy mag ñi ñoom Baye Moussa ak yeneen mag ñi nga xamante ne sëñ bee li mu wax léegi loolu moo tax damay jox misaal mi ma amoon mi ma bindoon mooy an yu warrisul xidmati ila man yatuuna ba'dahum maanaam mooy li nga xamante ne jot nañ koo xam ci jaar-jaaru fi ñu jaar ñu jox ko ñi nga xamante ne ñoo ñëw seen gannaaw ñu appuyer ca jàll waruñoo tàmbaliwaat mag ñi loolu la ñu war a jariñ ci liggéey bi moo tax daayira dañoo soxla ay mag ñoo soxla ñoom Baye Moussa dañ leen soxla ñoo war di ñëw sëñ bii buñ ko joxutoon micro bi tey day mel ne journée bi day xaw a niil sax ndax li ñu soxla ngir day possible maanaam faisabilité li ñu soxla la ñu war ne mën naa nekk maam léegi nag mu des comment nan lañ ko war a defee léegi nag dañuy pousser xalaat yi dinaa am na ñoo xamante ne juddoon nañ fi ma nekk ay imam te li ñu soxla mooy nan la ñuy def ba li suñ préoccupation dëgg-dëgg mooy nan la ñuy fexee ba ndaw ñi fi juddoo duñ sànk maam c'est faisable te wax na ko léegi loolu retour d'expérience rek moo ko mën a am bu fekkoon dañuy dajaloo di wax loo xamante ne c'est impossible kon dañuy toog di nekk ci fa xabaar mansuuraan di jéem loo xam ne mënta nekk waaye exemple type mooy lu mën a nekk la liñ bëgg kon nan la ñuy def ba yegg fa kon foofu la xalaat yi war a nekk ak loolu nan la ñuy fexee ba mu gën a gaaw a am ndax dana am moom suñu jiiréem koy wax léegi kenn day am ak nanga waaye nan la ñuy fexee ba mu gën a gaaw a am loolu moo war a nekk challenge bi dana am moom c'est sûr waaye nan lay gën a gaaw a amee loolu mooy challenge bi kon mag ñi
ñoom seen liggéey loolu mooy gunge gone yi waaye tamit di leen laabiire bañ a toog rek ci kër yi ñu ñoom soxna def ñëw donte yaram bi neexut waaye da ngay ñëw day soññ gone yi war ne fii mooy liggéey bi fii la nekk maanaam donte dernier suuful nga nekk maanaam liggéey Sëñ Tuubaa dalaa war a jaral loolu ndax jihaad la liggéey Sëñ Tuubaa jihaad la kenn mu wërta nekk ci dëkk bi ñuy dajaloo di liggéeyal Sëñ Tuubaa ngay wut bu am ngànt yow ngay wut ngànt déedéet ngay wut ngànt mag ñi loolu ñoom lañ war a jox gone yi waaye yemut ci loolu dañoo war a fexe ba ñoom ci seen jëm bopp daara ji ñu dimbali ko ci ba dabaatal li leen faatoon am na ci mag ñoo xamante ne yàlla dogal na am na lu leen faat waaye bokk na ci li ñu war a taxawee ñoom ci daara yi mooy fexe ba wan gone yi ne leen ka wëlbatiku du wees man nag fii laa nekkoon bu ko waxut tamit ni mu koy doxee dana ci feeñ man nag wax dëgg yàlla gisoon naa ne maanaam ba mu nekkee gone am na ci loo xamante ne jotuma ko woon a jox yàlla jotuma ko woon a jox Sëñ Tuubaa waaye tey jaayante naa dootuma dellu ginnaaw damay ànd ak yéen gone yi wan leen yoone ba noppi di leen ñaax ca loola ngir ñoom ñu bañ a sànq seen dund gi ca loola wa man tadaaraka alladi qad faata min al laga wa ammara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila ilahi faaza bil kamaali ku dabaatal Sëñ Tuubaa nee na yow kooku doo ko ñàkk fayda de ki dabaatal mooy ki am dëgg-dëgg ful la xam li ko manqué mu ne man mi wax dëgg yàlla xaar ma indi saab kaye ngeen may bindal may jàng fexe ba maam yëfi ma rafetal gën a rafetal sama alxuraan ndax Faatiha ji may jàng daal te mu ba Moustapha Gueye ju njëkk ja laa ko déggee woon ca rajo ba waaye wax dëgg jotuma ko woon ak xam loolu tamit dayam waaye loolu bu amee itam maanaam dëgg-dëgg ful la mooy dabaatal loola lii may wax nii waxi Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa moo ne man maa leen ko conseillé xanaa murid nag loo mag moom Sëñ Tuubaa la mag murid yi fi nekk doonay mag yëpp Sëñ Tuubaa leen mag Sëñ Tuubaa leen jox conseil bi haakum nasihati lakum loolu la ko wax loolu la ko tuddee jël leen sama conseiller bii bu ngeen ko jëlee fa tarbaxu dunya wa oxra kon da ngeen bénéficier wu adduna ak alaxira ku bëgg njariñal adduna ak alaxira da ngay nangoo dabaatal te bañ a am kersa bañ a am ak rëy am humilité ci jàpp ne gone yéen de fii ngeen nekk man ba ma fii toll ci samay at nekkuma woon foofu loolu day jàjji gone yi waaye nga wan leen ne leen man kat li ma rëccu woon mooy la ma joxutoon sama si diggante boobu nga xam ne maa nga woon ca leneen loola day effacé wu ndax léegi dogg nga ndax Sëñ Tuubaa moo ne boo bàyyee la nga nekkoon lépp ñëw góorgóorlu dogg nekk ca loola day effacé loola te loolu alxuraan la ko wax alladina xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an asa allahu an yatuba alayhim yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat loolu yàllaa ko wax ci alxuraan boo rëccoo bàyyi la nga xamante ne jàppoon nga ne ak sànq dund la ñëw jox li ci des Sëñ Tuubaa ànd ko gone yi wan leen ne leen fii la yoon wi te man dogg naa ci dootuma noyyeeti benn noyyi wala ma yàq benn temps lu dul ne ñëw naa ànd ko yéen liggéey Sëñ Tuubaa pour la dal manageri taxaw alxuraan nee na lam doon def ci ak lu muy sànq temps loola danañ ko soppi caaxaan yooyu danañ ko soppi mu nekk ay xasanaat maanaam mu nekk ay tuyaaba ay yiw ñu jox ko yubaddilu laahu sayyi'aatihim xasanaat kon mag ñi loolu moo war a nekk seen taxawaay ma yem ci foofu ñu ko ne mooy les jeunes ashabab gone yi ñoom it ci liy composé daara ji la bokk ñooñu yonent bi da leen soxla woon ci daayira Madinatu Munawwara bi fii la yonent bi jël koo xamante ne 18 ans la am mu jël ñoom ba mu soo ak ñooñu ñëpp ne leen saa yi da ngeen dem daayira waaye bu ngeen demee nag diw mii am 18 ans moom mooy nekk kilifa gi jiital ko ñëpp topp ci moom ñoom Omar ak ñoom ba mu soo ñoom ñooy Omar ñoom yaa Aïcha ñoom Soxna Ayda ñoom ñëpp topp seen ginnaaw te caw 18 ans am mu jiite ko jiite ab xare ñun li ñuy def moo gën a yomb ñun dañuy dajaloo xare wuñ li ñuy def loo moo gën a yomb di dajaloo naan café toog ci ay chaise yu nooy taal lamp ci ay sondeel lañ doon am ay sondeel ak di kos ay di dajale ay xeer di ko kii te di ñu taal lamp di naan café lekk beñe léeg-léeg sax ñu jox la barket nga yóbbaale kenn xeexloo
ni mu yombee waaye ñun gone yi dañoo am taxawaay ci loola la leen ci gën a war mooy ñu sonnee ñoom ñu sonnoo ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ci jàpp ne seen waxtu wépp xam nga gone yi ñun dañoo jaayante ñun ñooy gone yi man ci dama sol yu rëy nii rek waaye duma paa Dakar léeg-léeg mu fa nekkee dugg ci tataay benn waaye naan ma tonton ma ne ko maguma la mooy sole yu rëy rek ñu jàpp ne kii mais man jeune la quoi sëñ bi dafa amoon ne ni nga ko waaw man dama neex de dégg nga jeunes yi ñoom dañoo jaayante xam nga Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee lu mu def daa wax ne li fi nekk ak jaayante moo koy maye Cheikh Ibra Fall bokk teg Sëñ Tuubaa lu bari luñ mën a tudd ak ñeneen dama koy tudd noonu rek ak ñeneen ñoo xamante ne mënoo wax ne lii moo leen lié ak Sëñ Tuubaa ci wàllu deret mënoo ko tudd waaye lan moo leen boole woon pas-pas moo jaayante Sëñ Tuubaa bi ñëwee loolu la woote al mubaayaa moom moo njëkk a wax ne man damaa jaayante ak Yonent bi alayhi salaam ubaayi'u al yawma rasulil Mustafa bi xidmatin wa as'alullah al wafa damaa jaayante ak Yonent bi alayhi salaam ci fas yéene koo liggéeyal gaa yi ne ko foo teg Yonent bi rek danañ la ko fa teg c'est blaat loolu ñun ndaw ñi moo ñu jàngal nan lañ war a def ñun ba nekk foofu fa Sëñ Tuubaa nekkoon ci Yonent bi alayhi salaam dane koo xam ne Sëñ Tuubaa la wax ne koo xam ne dangaa jël sa waxtu wépp jox ko sa lépp loo jur tuddee ko loo am jox ko Sëñ Tuubaa noonu defoon ci Yonent bi alayhi salaam daan ne ñun nag buñ goree lu ñu war suñ digganteeg Sëñ Tuubaa mooy lu ñu am jox ko lu ñu am tuddee ko ñun ñi ñëpp Sëñ Tuubaa campagne ñu waxuñu ne kaay leen nekk ay murit ñun ñoo ñëw jaayanteeg moom pour nekk ay murit ci affaire de choix la am question de choix la léegi loolu sax dañ cee war def thème spécial maanaam nit ki moo dem yow yaa bon moo nekk nii baax nekk nii nga def sa choix qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha maam yàlla ne dama bind bakkan wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha bakkan dama koo bind teg ko nii daal di jël lu baax teg nii jël lu bon teg nii ne ko tànnal am nit ci jëm boppam yàlla da ko tànnloo qui a fait le choix de choisir Sëñ Tuubaa mu nekk sa guide nga jaayanteeg moom jaayante googu daa am lu mu laaj ay sacrifice la bu la kenn nax maanaam amul nag da ngay jaayanteeg Sëñ Tuubaa toog nii naan Sëñ Tuubaa liggéey na liggéey moo jël ci géej gi déedéet c'est faux Sëñ Tuubaa moo jël ci géej gi liggéey na liggéey bi waaye yow pour nga am ci lim liggéey yow day laaj nga def sacrifice yow na baxtukum maan ala kaddin bada loolu la Sëñ Tuubaa wax coono ngay def sacrifice door a mën a am lu baax yëf yi demewu noonu loo am lekk ko loo am jagoo ko loo lu rafet nga sol ko nekk ci sa bopp ba na bëgg sëñ bi nekkal la ci leneen li mënta nekk déedéet mënta nekk li ngay yow boo fekkee da ngaa joxe sa bopp li ngay am na ku ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon jàmbat daa ñëw di kalaame baayam daal parce que saa baay daal day def léeg-léeg su ma amee xaalis rek mu nangu ci lu bëree bëri léegi loolu bu ci jël nag nu muy demee Yonent bi ne ko anta wa maaluka li abik yaag sa alal yépp sa bàyyi leen moom loolu luñ ci déggee ñun bu fekkee dëgg la ne Sëñ Tuubaa lañ yaakaar te dañoo jaayanteeg moom mooy dañ koo jox suñ bopp bu joxe sa bopp moomu doo ci dara kon alal yi ñor Sëñ Tuubaa ko moom bu ñuy laaj fii di collecté gars yi duñ joxe mbir mi war nañ ko seetal loolu tamit dëgg la kon ku jaayante ndaw ñi loolu lañ war a xam liñ war a xam mooy buñ joxee seen bopp ci ak ndaw Sëñ Tuubaa ak cant yàlla war na ci mooy sant yàlla ci di taw feexal gi mu la taw feexal nga teer a am yëg-yëg boobu nekk ca di ca dox waaye bu jàpp ne maanaam yow da ngaa war a dund éternellement de Sëñ Tuubaa yeewoon na la ci waxal na la ne la déedéet maanaam foo toll di dund rek ni toll na fa faatu nag
loolu tamit lu ma bàyyi xel la waaw man ndaw laa xam naa moom naay kii ba ci kanam rek su ma taxawalee nangam door jublu ci li gars yi woote gars yi moom dañoo am pësëf la demeewul noonu de gars yi am na ñu bëri ñoo xamante ne bi ñuy inauguré Massalikul Jinaan gars yi dama gis gars yu bëri ñu koy estate rek suñu jumaa ji te am na ñoo xamante ne wér na ma ne 1 franc joxewuñ ko yàlla xam na ko 1 franc joxewuñ ko ba noppi di posté te liggéey bi loolu ci 3e point bi ci laay ñëw maanaam liggéey bi du caagee ne toog di posté ak di affiché di wan ne maanaam ñun ñooy jàmbaar ñoo def lii déedéet demeewul noonu de affaire sinap murid gi du sinap murid gi ay jëf la sëñ bi ay jëf la yow lu mu gàtt am nga 5 euros yoo xamante ne jàpp naa ne war nga koo mën a jox Sëñ Tuubaa mais doo ko def soit da nga koy xeeb wala nga jàpp ne sax maanaam c'est pas urgent am naa temps on a le temps déedéet ku la wax am nga temps foo toll di dund am na ko fa toll faatu doo def li ngay def léegi nii en tant que jeune jëlal sa doole ji jox ko Sëñ Tuubaa sa temps bi ngay am nii jox ko Sëñ Tuubaa ci ñëw joxe sa doole bu gaa yi lal tapé bu ñu indi bagage ak yooyu nga jàpp ci bu baax waaye bu ñu laajee itam boo amee 20 euros joxel 10 yi te jàpp ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah huwa xayran wa azama ajran yàlla du caaxaan lu mu wax dana ko def yàlla gis ngeen moom dara safi ko lu mu wax dana ko def te moo ne bu ngeen ma joxee ma fulal leen ko te jox leen du ko gën soit nag benn dañoo gëmul loolu yàlla wax wala dañ ko mettre entre guillemets ñaar yooyu moo am na lu ci am moom yàlla bu ngeen laa boo ma joxee dara ma fulal la ko dencal la ko fu denceegul maanaam man sa la si yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu loolu la wax kan mooy lebal yàlla fulal ko nga yor 20 euros mënoo lebal yàlla 10 euros def ko ci projet la dal manageri ñaar moo mën a am gëmoo li yàlla wax wala danga ko mettre entre guillemets maanaam li ci remettre en question daal di xalaata alladina yu'minuna bil ghaybi lañ wax ñi nga xamante ne dañuy gëm goo xamante ne duñ nekk di analyser ak di kii joxe xaalis bii gars yi di laaj moom nga jékki-jékki di joxe noonu rek boo ko tegee ci ay logique ak say projet moom personnel doo ko def moom loolu moom dëgg la moom c'est sûr ndax wax dëgg yàlla 10 euros yi nga fiy def en tant que étudiant mën ngaa dem jëndee ko benn kebab xaw cee noosaale tuuti peut-être ay pat ngay laal ak yooyu wax naa dëgg di waaye boo muñee ay kebab muñ ay xeetu burger yi jël loolu def ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu defal lu ko gën maa ko wax gone yi tamit ñoom li leen di dimbale ci loola ngir ñu mën a bokk ci daayira bi mooy walaazimu man laa yazaalu aabidan li rabbihi gis nga Sëñ Ibrahima gis nga ne maanaam moom day ñëw na ci daara ji xam na sax yàggu fi waaye moom daal wax dëgg yàlla pësteef bi mu ciy doxee bëri na yàgg nga ci daara ji daa woo ñëw gis nga ko mu am pësteef nga ne man su ma nee dañ jàpp ne Sëñ Ibrahima tax may dem déedéet gis nga muy def kay lu baax danga koy roy lu baax dañ koy roy boo gisee ne kii li muy def koo bëgg a mel ni moom fexeel ba la muy def nga koy jéem a def rek koo bëgg a mel ni moom fexeel ba na muy def nga koy def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp yàlla lan la ñu ko def loo roy yi uswatun hasana Sëñ Tuubaa kenn du egg fi mu egg ci yàlla moom ak ci lam am ci ay daraja ci yàlla waaye lam doon def mën nañ ci roy lañ suñ kem kàttan noonu la gone yi noonu lañ war a def ci daara ji gis nañ ne Baye Moussa daal moom mag la bu doon affaire bi am na retraite moom wax dëgg yàlla dootu sol baylaat di ñëw noonu day toog niis di woote gars yi fu ngeen toll ak yooyu ak connecté wu noonu xool ay day ñëw royal ci loolu ngir takkoo koo xamante ne day nekk ci njub gi am pësteef nga dem kooku laay roy suñ soo Juuf daal sëñ bi moom gars yi moom nee nañ pësteef moom ñëpp naw nañ ko kon daal man wax dëgg yàlla man moom laa def sama référence ci daara ji du ma tardé guddi ajuma du ma yéex a ñëw du ma nekk jàpp ne damay raté tram beeg yooyu di kii ak yooyu damay jaayante waaw pësteef boobu wala zimu man laa yazaalu aabidan li rabbihi ilaa hudaa qaa'ida ndax lu tax fa kullu man baadara waxta sigari ilal hudaa istaraaxa waxtal kibar loolu boo tàmbalee investissement yooyu noonu personnel di ko def ci chantier yi nga xamante ne chantier Allah la mooy ay
ay doxin la yoo xamante ne da lay jëmale ci sa borom nga teel caa jóg not ca sa bakkan di ko def yàlla nee na man maa lay noppalal sa cër yi boo nekkee mag dafa nekk di sonn nag yooyu di kii garanti ñun ñëpp ko soxla moo tax boo demee danaan la Sëñ Tuubaa da lay wax ne la waxatani moo xamsan xubaay la xamsin kama bihi amara xayru insi yonent bi sa salaam moo wax ne na ngeen njëkki seen juróom yi gaawtu leen ci balaa yeneen juróom yee ñëw bokk na ci ak ndaw nga góorgóorlu ci ndax ak màggata ciy topp maanaam ko xool léegi ba nga nekkee ci at dëkk bi ak léegi rek ndax nga at lay bëgg a def nga boo bàyyiwul xel da ngay jàpp ne yaa ngi kii ba léegi fekk màggat nga bu yàgg fii nii dañuy jàpp màggat ñi naan leen ay mag jël mag ñi def leen i gone yi ñu def leen ay tout tànk bu ko defee kenn du bàyyi xel ne yow mag nga te fekk yow da nga am màggat bu yàgg yaa ngi waaj a ko bitaas wóor na yàlla kon nga góorgóorlu ci sa ndaw bala ngaa màggat góorgóorlu ci sa wér bala ngaa wéradi ndax wér ak wéradi doo nga ànd góorgóorlu ci sa am li nga am di ci mos léeg-léeg nga am benn genre contrat CD yi nii tubaab bi jàpp la ay quelques jours nga am 20 heures fii am nangam fii la nga cay foree gaawal di def ci daara ji ndax mën ngaa jékki-jékki toog fii ñetti weer di wër tubaab bu la teg loxo kenn du la teg loxo fii dikk bu di boo yor say CV fu la nga dóor ko ba gars yi di la dee war na yàlla mën naa nekk de moo tax li ngay gañe nii teel cee jox Sëñ Tuubaa yow bu ko defee boo ñàkkee féeteeg sëñ bi ndax am gi saxut war na yàlla am gi saxut waxtu wi nga féexee gaawal liggéey ci daayira ji da ngay jàpp ne gars yi dañoo jàngatut moo tax ñu am jot dañuy ñëw guddi àjjuma parce que ñoom ils font rien dañuy dem entreprise après kii ak yooyu déedéet bi nga nekkee étudiant yi nekk jeune nekk xale ci nga gën a am temps sa temps boobu gaawal investir ko ci liggéey bi ndax ñi ñëw gannaaw bi nga mën leen a wax ne ah ñun bañ nekkee fii def nañ nii retour d'expérience boobu noonu ñi ñëw sa gannaaw dañ ko soxla te dañ cee war a investir pour mën ko joxe parce que c'est une responsabilité ndax faaw day am ñu ñëw sa gannaaw nga war leen a wan yoon wi boo fa jaarutoon nag noo koy xamee kon temps bi nga am nii bul jàpp ne bi nga nekk étudiant nii temps bi nga am nii bu ci kanamee tuuti da nga koy am déedéet lu at yi gën a dem ngay gën a xat nii la def day mel ne affaire bi nii lay def yaa ngi ci étudiant da ngay def nii rek at yooyu dem boo demee ba nekk master ci la affaire yi di gën a lëndëm sax fulu doo xam foo jëm wax naa dëgg sëñ bi nee na fasaarixul xayaata qabla al mawti fasaarixu xaamisuwal xayaatu qabla al mawti ngeen liggéey bala ngeen a faatu ku fiy dund di fi sax ba faaw amul koo wax faatu nag mu jàpp ne saa kii yow loo may xoolee da ngaa jàpp da ngaa feebar waaye nag malheureusement ñun ñëppay faatu loolu moom mënuñ ci dara moom sëñ bi nee na ngeen gaaw def li ngeen def bala ngeen a faatu ndax am nga ñoo xamante ci sa génération ñoo xamante ne saa yi dañoo jékki-jékki rek faatu ñaa waa say moom lu ko faatu ñu naan lii saa yi kii xanaa woo ndeysaan cata ko duggat fii la xarit jaar déedéet isa ja ajaluhum laa yastaaxiroon saatan wala yastaqdimoon isa ja ajaluhum laa yastaaxiroon saatan wala yastaqdimoon faatu moom amul kii temps bi saa yu jotee affaire temps la rek faatu affaire temps la kon temps bi profité ci li nga am liggéey ci li nga man ndax nit ku nekk waxtaan lay nekk gannaawam fexeel ba sa waxtaan rafet loolu ab boykatu arab wax na ko dana nit ku nekk waxtaan lay nekk gannaawam danañ ko waxtaane de turwaa wa tuxka danañ waxtaane lu mu fi nekkee woon même yow mi fi nekk sax di jàll gars yi seen kër Sëñ Tuubaa gi man doo fekk ndax saa yi dama am projet pay waaw waaye yow diggante bi nga fi nekk yow nekkal ci liggéey bi booba ngay dem xamoo kañ ngay dem te investissement la boo xamante ne amul perte loo ci def yàlla dala koy fay Yonent bi alayhi salaam neen nit ki bu faatoo lépp may dagg ba mu des ñett doom ju baax joo xamante ne da ko fi bàyyi xama boo tout tànk yoo xamante dag leen fi bàyyi boo leen fi amee yaa ngi leen di yar xama boo ba xam boo juddoo sax bu kii dañuy dem casino mun naa koo di carte ak yooyu mën a nekk c'est possible xamoo luñ lay def xamoo ba xam dalañ la ñaanal luñ la ñaanal liggéeyalal sa bopp gaaw balaa ngaa faatu ni nga koy defee mooy investir investissement bi gën a rentable bi ëpp rentabilité mooy def ci xayraat yi rek
woote bu ñu wooteel yàlla nga def ci sa 5 euros ñu dem fii ba ñaar fukki at xëy na ci la projet bi di noppi waaye bu ñu noppee ay gone danañ fa toog di jàng alxuraan wala ay kuréel toog fa di jàng xasida tuyaa ba ji dina fekk foo mën a nekk ci adduna bi xaw ma fu mu lay fekk Sénégal la lay fekk Canada la lay fekk Paris la lay fekk loolu bu mu la ñor li lay ñor mooy yow na nga def investissement boo xamante ne inna allaha la yudii'u ajra man ahsana amala yàlla ku def lu baax du ko fàtte du ko réere du ko jaawale waxtu wa nga ko defee woon amul problème nit ngay séqal naan ko su ma investir fii est ce que bu ma demee fee dinaa la mën a jotateeg yow communication bi ni muy demee nu may def ba jot récolté yi déedéet waaye yàlla moom kenn du séq ak moom ci loola kon nañu góorgóorlu ci loola istajibu li rabbikum min qabli an yaatiya yawmun laa maradda lahu min allahi maa lakum min malja'in wa maa lakum min nasir bu leen yàlla woowee nee na wuyu leen balaa faatoo di ñëw jigéen ñi booy soo ndaw ñi jigéen ñi ñoom ñoo yor rôle bi ëpp solo ci daara ji ñoo ko war a yor ndax coow li gën a bëri ak li ñu gën a amal solo mu yarub tu tànk yi li ci jigéen ñi man keneen mënu ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi bu noppee bu ñu amul ay jigéen ñu fay ñëw di volontaire di liggéey bi yàlla xam na ne ay bâtiment ngeen am noonu rek moom la ñu am noonu sax ndax man ci laa bokk naa mas noonu gi rek ay bâtiment la ñu am rek yoo xamante ne du bokk am na dégg naa léegi ku koy junj moo tax jigéen ñi taxawaay bu rëy lañ ci am taxawaay bi mën naa wax ne ñetti taxawaay la bi ci jiitu mooy ñoom seen jëmm bopp nañ jàpp ne maam yëf yi du yëf yi affaire góor ñi rek ñoom dañoo war di joxe buñ laajee d'ailleurs sax ñoom ñoo dàq joxe nag maam loolu mooy constat bi maam jigéen ñi ñoo dàq joxe ci bu ñu wooteel yàlla ñoo dàq joxe bu ñuy wooteel leneen tamit léegi ñoo dàq joxe waaw loolu tamit dëgg la ñoom ñoo de waaye nag bu ñuy wooteel yàlla tamit dañuy joxe ñoo dàq joxe kon nañu joxe la ñuy def feneen di ca séntu ay adduna ak ay nangam ak yooyu nañ xam ne adduna la vie est éphémère adduna amul solo li am solo mooy ngay def loo xamante ne yàlla mi nga xamante ne dara du ko ump dana ko gis dana ko xam nit ñi liñ lay def ak yooyu liñ lay gisal ak yooyu loolu amul solo donte nag adduna bi li mu ñàkk solo fi la ñuy fàggoo la ñuy dundee boo liggéey yow ma xiyam kon nag jigéen ñi di ngeen def fenaan ak yooyu investir leen ko ci projet yàlla bi loolu kat bu ngeen ko defee du ngeen ko rëccu dimbali leen góor ñi itam ñu def ci ndax bëri na gaa yoo xamante ne dañ jàpp ne yow li ngay def ci fee léeg-léeg buñ meree sax daanaka moom lañ ñëw xuloo ko ak yow waaye saa yow li ngay def ci daayira bi li ngay def nii ni ngay def nii nangam yooyu ñu ngi nii am suñu nangam ak yooyu gone yaa ngi nii nangam yooyu la problème yooyu yëpp boo ko tegee sa waay nan lay duggee ci di def ay virement ak yooyu day tàmbali di def ndànk di def attention kon jigéen ñoo ci mën dimbali faaw ñu dimbali seen borom kër yi ci ñuy dugal seen xaalis ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ndax buñ ko defee ñoom ñooy les premiers bénéficiaires parce que seen doom yi kooku di joxe seen doom yooyu ñoom yàlla da leen di fay ca loola di leen ubbil ay buntu wërsëg luñ laal mu sotti te loolu fekk na seen liggéey waajur yooyu moo ko waral waaye du yëmut foofu de ñetteelu liggéey bi mooy gone yi ñu yóbbu ñu leen di jàngal ak yooyu dimanche léeg-léeg ñu ñëw ñu tëral leen jàngal leen buñ ñëwee ci kër gi nañ leen di surveiller ñuy muraajaa mooy ñuy réviser ndax buñ ko defut dañuy ñëwaat groupe yi nekk ñu leen di tardeel wala ñoom seen njëm bopp sax jàngalekat da leen di jëppi ndax day gis ne amuñ waajur ca kër ga wu leen di dimbale waaye wu leen wax jàngal loolu day tàyyal loo ab jàngalekat te loolu jigéen ñi ñoo ko man kon projet bi kenn demul ñu des moom ñoom ñooy socle bi ñooy liggéey bi ci ëpp solo daanaka ñoom ñoo koy def ndaw ñi mooy gone yee buñ ñëwatee ci daara wala daayira dañ leen a war a toogloo ñu bank seen tànk bu nekk France gu mën a bank tànkam 2 minutes daanaka amul loolu ci liggéey bi la bokk gone yi dañoo bokk ci daayira bi buñ ñëwee dañ leen war a wan ne leen ñëwoo leen ab benn mbaboor bi ngeen ne ñëw daayira daa am lu muy tekki mooy yar sa bakkan yar say cër toog diglu ñu waxtaanee Sëriñ Tuubaa buy jàng xasida nii lañ war a def loolu dañ cee war a tàggat gone yeenee ñu nga ne def seen meeting à part ci côté bi te loolu ci rôle gone yi dañ leen a war a boole ci biir liggéey bi gis nga jàngale gone yi ñuy wax ak dañ leen di léggee li ñu yor ak dañ leen di tàggat ci nangam fexe ba nekk ay murit ak yooyu ay manuel kese du ko def c'est des pratiques du jour au jour yoo xamante ne dañuy accompagner gone yi buy ñëw indaale leen daayira bu ñëwee toog ni ñu toogee ñun daayira bañ a waxtaan bañ a def yëpp waaye yar leen ci wan leen bu ñëwee daayira lii moo fi am
bu nekkee punition ci moom itam da koy tàmm day dem ba mu yàgg mu xam ne daayira nii lañ ci war a defee parce que gone li muy gis lay roy waaye liñ koy wax lay def bu gisee yeneen gone di ko def moom day jàpp ne loolu lañ war a def waaye ñun dañoo war a jàpp ci loola ndax gone yi ci lañ bokk waaye nag malheureusement gone yi France yëpp ci daayira France yi parce que daayira France lañ jël exemple duñ leen boole ci biir ñun suñ pratique yi ñu def buñ leen indaalee dañ leen di bàyyi à part ñu jàpp ne gone ca moroom gone la war a nekk di waxtaan ak di def nangam di door dàqee di takki bët ak et cetera loolu dëgg-dëgg bokku ci liggéey bi buñ leen indee moment bi ñu nekk ci daayira bi 3 heures de temps la 4 heures de temps la foofu même bu nekkee punition bu yàggul la bu demee kër ga nga bàyyi ko mu kii waaye diggante boobu daa kaa war a xamal ne daa war a bank ay tànkam daa war a déglu li ñuy wax daa war a kii bu déggul li ñuy wax sax bu noppee day posé ay question waaw mara bi fi ñëwoon noonu yor benn kaala bu bëla après bu nekkee di coow lu ñu doon wax nangam ngeen discuter ci semaine bi yëpp mën nga ko ci jàngalaale yoo xamante ne ci question yi mu posé da nga tax ngeen am benn échange boo xamante ne bu spirituel la ñun échange yi ñu def ak gone yëpp ay mike bi def na nii ak ay sa forme sa joueur bi def na nii ak ay papa nangam ak ay centre kañ laa fay dem ak suñ crèche ba madame ba lii la ma wax ak yu ñàkk fay la ñuy waxtaan ak ñoom parce que amuñ ay sujet spirituel lu ñuy waxtaanee ak moom yuy tax ñu mën leen a transmettre ñun li ñu dund luy tax ñu mën leen a jox benn culture boo xam ne moom la ñuy def moo tax dañuy dem moom yàgg ba màgg ay 13 ans 15 ans ñu tàmbali di posé wu ay questions yoo xamante ne kan mooy Sëñ Tuubaa lañ lay laaj xale bu am 13 ans bàyyam di murit mu juddoo ci këru murit di dem daayira ba am 13 ans di laaj kan mooy Sëñ Tuubaa bu baax mi murit yi nekk diaspora bi jóge woon Màkka dem Madinatu Munawwara nekk ay immigré am nañ ay jafe-jafe seen jafe-jafe yooyu bokk na ca Yonent bi alayhi salaam ba mu ñëwee nu mu njëkk a def dane gileem gi ma war bàyyi leen ko fa innaha ma'mura bàyyi leen ko mu yës fu ko neex ndax moom dañ koy womat Jibril moo ko doon womat alayhi salaam gars yi dañ ko doon aw kii maam tey ma ñëw bàyyi Moussa ne ma sama kër ngay dal di ma ko neexalee suñu Murtala ne sama wóllare nga dama bëgg nga dal sama kër kii nag dama bëgg nga dal sama kër Yonent bi saa ba mu ñëwee Madinatu Munawwara noonu lañ ko doon def kenn ku ne bëgg mu dal këram waaye lu mu wax bàyyi leen gileem gi mu yës fenn fu mu yës rek fa la ko yàlla digal fu mu yësoon mooy kër Sëñ Tuubaa la del menacé fa mu yësoon mooy kër Sëñ Tuubaa fa la daayira bi nekkoon mu nekk lan am musallayaat mu woote ne ñëw leen gars yi ñii di indi ay ciment ñii di indi ay xeer gis nga murid yi bu ñu amee 100 000 euros xam nga ban valeur la normalement li valeur 400 000 euros la parce que lu tax 100 000 euros yi ay matériel dong la war a jar bu ñuy jënd kër Sëñ Tuubaa wala bu ñu amee bâtiment bu màggat bu ñu war a réfectionner parce que ñun ñëpp dañoo war a woote ay dimanche ñu jël ñi nga xamante ne dañoo am xam-xamu architecture ñi nga xamante ne dañoo gis naa fi les gars 3D boo xam ne dañ kaa animation nangam ñi ko defar loolu xaalis bu bëri la loolu ci budget kër gi la war a génn waaye addee Sëñ Tuubaa loolu kenn déduire ko bu ñu liggéey am nañ ay main d'œuvre daa bokk ci li gën a cher ci projet bu ñu taxaw bu nekk murid yi dañ koo am duñ ko déduire ñaari ci suñu ay financement ay toole àllarba lañ koy def toolu àllarba moom lañ koy def dem ci mairie bi mu jox leen ab bâtiment bu màggat ngeen def 1 euro de nu ñu koy waxee de 1 euro symbolique ngeen jël 100 000 euros yi jënd ci ay matériel xool ñi nga xamante ne ay professionnel lañ ñu jëlee leen Paris wala ñu jëlee leen feneen bu amul fii ñu ñëw ànd ak ñoom suñu Ibrahima ak yooyu gars yi di simee ko di samedi dimanche di xëy tool àllarba jàppal ma fii ma daaj jàppal ma fii ma raax jox ma birig bi loolu moom murid yëpp pour man moom te loolu moo gën a cher ci ab liggéey moo tax bu ñu amee 100 000 euros normalement ci projet murid am nañ 400 000 euros parce que li ñu waroon a fay daanaka ñu bëree bëri ñooñu dañ ñëw joxe ko ay investissement personnel kon am nañ ay problème ci taxawal ay barabu jullikaay ay musallayaat wa amaakina lil ibada amuñ barab yu ñu jaamoo yàlla fii nii benn exemple laa fi joxe damay jàll waxtu wi daa xam li ci des bëri waaw si Moussa si Murtala benn exemple laa ciy jëlaat Sëñ Tuubaa ku baax la
Touba bi mu ko sancee 1886 ñenn ñi nee nañ 88 waaye 86 lañ jóge jóge Daaru Salaam ñëw di ko wër di réer ca foofu nangam xeet yooyu noonu ba ñu naan dañuy wër ab sàmm bu tudd buubu ja xaw ma bu yoroon ak fet di jam ay kéwal ñu ne ko fu koo gis fii mu ne gis naa fa benn waaye mu sol mu weex ak toog ci garab bépp nangam 86 diggante boobu nangam 88 la ko sañ ci nee nañ moom la bagage yi ñëw waaye bi mu ko sañcee lu mu def daa bind colon bi maanaam gouverneur daa wax Sëñ Mbàkke Buso ne ko bindal ma ab autorisation neel colon bi fii nii ab dëkk lañ koy def ñun dañ fiy dëkkee si te l'islam moo ñu digal fépp foo xamante ne mbooloom jullit dañ faa nekk dëkkee fa waxtu wañ fay nekk ay julli ajjuma di leen fa fekk te da leen a war ñu tabax fa jàkka joo xamante ne fa la ñuy dajaloo di fa julli ajjuma dama kaa bëgg a tabax loolu tubaab bi la ko bindoon bind loo ko Sëñ Mbàkke Buso leetar boobu noonu mu bindoon ñun ñi ñëpp dañoo concerné dañoo war a fexe ba dem ci ñi nga xamante ne ñoo représenté gouvernement bi ci dëkk bi wan leen ne ñun dañoo nekk fii nekk ak communauté am yu ñu war yoo xamante ne ay rassemblement ak ay nangam yu ñu war a def mënuñu koo ñàkk a def dañoo bëgg ngeen wutal ñu solution fu ñu koy defee. vous avez le droit de faire kaa war a def suñ tubaab bi mu bindee loolu tubaab bi daa jàpp ne kii daa dof ndax dane nit ñi amuñ luñ lekk mu naan day tabax ay jàkk ak yooyu waxuma la mu jox ko autorisation mooy tar xees waaye da ko daggal titre foncier mooy titre foncier bu tubaab bi loolu lu yàgg la kon loolu war nañ cee jàngatee ne dañoo war ndax loolu waajibaat diini la mooy dajaloo am fu ñu dajaloo di fa jaamu yàlla ak di fa jëmmal lii ñu bëgg a jëmmal loolu warteef la moom am nañ problème ci yar gone yi yonent bi alayhi salaam moo wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi dama koy gaawal kenn ku nekk sàmm la ci ñun te bu ëllëgee les yàlla dana ko laaj nan la doon sàmmee njaboot gi képp koo xamante ne juróon nga gone yii da nga leen yërëm gone yi nekk France laa bëgg a wax rek nii dañ leen fi représenté gone yi nekk France ci li ma jot a xam ku leen juróon yërëm leen ngir défi yi nekk seen kanam te léegi am na ko junj défi yi nekk seen kanam suñu bànqaat di leen xaar gone goo xamante ne ci loxol tubaab bi dana ci def daanaka 18 heures de temps wala lu ko xaw a jege wala 12 heures de temps par jour daanaka gën jaanee 8 heures de temps par jour dana ko def ci loxol tubaab bi boo xamante ne bu génnee ci kër gi 9 heures yow nga xëy di liggéey bu ngeen gisantee benn ay quelques secondes lay def wala ay quelques minutes mu dem balaa moo wàcc yow nga wàcc bu ñëwee daanaka day war a réviser def ay devoir am 20 heures daa war a tëri ñaata waxtu ngeen gisante lim nekk ci loxol tubaab bi moo ëpp lim nekk ci say loxo ñooñu ku leen juróon yërëm leen te responsabilité bu mag la te du bu parents yi dong ñun ñëpp ñoo ko bokk parents yi nag ñoo jiitu kon moo tax liggéey fexe ba kër gi taxaw moom mënta nekk kon nañ fexe ba gone yi ñu góorgóorlu ci yar leen jàngal leen daayira yi nag am nañ ay warteef yu leen war seen diggante ñi nga xamante ñoo nekk ci daara ji gone gi nga xamante ne daa ñëw jóge Sénégal wala mu jóge ci beneen dëkk ñëw nii fekk fi ay jëwrin mu ñëw fexe ba tàbbi ci daara ji buñ toogee ay quelques jours gisuñ ko wala ay quelques daayira quelques guddi àjjuma gisuñ ko dañ ko war a nemmeeku war nañoo am commission sociale ci daara ji boo xam ne kuñ gëj a gis moo lay nemmeeku loolu warteefu daara ji la ci kenn ku ne ci membre yi nga xamante ne dañoo war a ñëw léeg-léeg dañoo war a toog nemmeeku soxna Aida ba xam moom ndax moom fan yi de moom dégguñ ko war a gisuñ ko sëñ Abdou Khadir sëñ Jili di laa mel ne fan yi moom ak ni ma amee Pastef lu tax ñëwul kon waa commission sociale sàkk leen bis léeg-léeg bu ngeen wàccee ngeen joxante rendez-vous 18 heures wala 19 heures dem këram seeti ko ba xam lan moo ko téye loolu warteefu daara ji la ci membre bu nekk ndax loolu buñ koy def day gën a yéwénal liggéey bi bokk na ci li nga xam ne moo koy jàppandal bokk na ci li jàppandal mooy kenn ku nekk bañ a xeeb lu mu man ak lu mu am ci wàllu xalaat ak ci wàllu xam-xam di ko def ci liggéey bi ndax dañ ko soxla Sëñ Tuubaa mu baax mii nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bokk yaakaar bi mu nekkee njaareem dafa amoon li ñuy wax comité de charge da ko amoon dafa amoon comité boobu maanaam li ñuy wax majlisu soora da ko amoon ñoom Sëñ Mbàkke Buso Maam Cerno Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bu ab xalaat bu ñëwee da leen ko jox ne dem leen xalaat ci ñu dem ba trouvé ci ab solution wala yooyu wala buñ waxtaanee seen biir ba ñëw ne ko ñun de Mbàkke lii lañ ci dëppoo
bu fekkee ne lu dëppoog la mu bëgg la mu ne leen lii baax na su fekkee dëppoog moom mu jox leen ci xalaatam ba noppi diglu leen ci loolu daa war am mbooloo mi itam dañoo am àq ci loolu maam toog du coo ñëw rek a dajaloo durus après ngel ñu rek def collecte de fonds ñëpp joxe seen xaalis après jëwri ñi daan ne waaw nangam nañu def déedéet dañoo war a diglu ñëpp nit ñi def ay seen ay investissement liñ am ci wàllu xam-xam liñ jàng ñu mettre ko d'abord ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ndax ñu ngi liggéeyal tubaab yi di ci génn kon bu ñu liggéeyalee Sëñ Tuubaa bi war nañ jëmën a génn Sëñ Murtala ba mu taxawal kër Sëñ Tuubaa yi fii nii da doon jëmmal waxi Sëñ Tuubaa inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra loolu la Sëñ Tuubaa wax loolu li koy jëmmal moo ñu fexe ba projet yu mel ne la dal manager taxaw képp koo xamante ne da ngay woote woone ab taalibe nga ba noppi li la yàlla di wërsëgale nangu woo cee joxe ci luy jëmmal projet Sëñ Tuubaa yii nii wax dëgg yàlla la ngay waxe yow dong la concerné ndax kër yii nii du ay kër yoo xamante ne dañ koy defar ngir ko sant Mbàkke boo liggéey bu ñëwee mu doon ko déedéet loolu Sëñ Tuubaa moo ko teel a réglé problème boobu Sëñ Tuubaa moo teel a délimité kër guñ koy tudd moom lan la Sëñ Tuubaa moo ko wax dane wajaxalhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil ma xissani wajaxal buyuti kullaha masajida loolu moo tënk wax ji mooy kër Sëñ Tuubaa goo gis jàkka la te jàkk kenn du ko doon wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne képp koo xam ne taxawal nga lu tolloog tàggum picc def nga ko ci jàkka defal nga ko néegub yàlla defal nga yàlla lu tolloog tàggum picc ci kaw suuf bu ëllëgee yàlla ay njënd la koy fayal borom xam-xam yi ne tàggu picc da koo wax rek wan ne kenn mënta def ci jàkka lu gën a néew loolu xanaa sañ ko sax mën naa jënd tàggum picc loolu li mu ci jublu woon wax mooy lu néew li ngay def ci projet boo xam ne yàllaa tax nga koy def yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax moo ne bu ëllëgee yàlla ay panel la koy fayee ci ëllëg àjjana bu ëllëgee yow ma xiyam wajaxal buyuti kullaha masajida te projet kër Sëñ Tuubaa yëpp ay jàkka la ay marakis islamiya la maanaam dañ koy tudd ci Sëñ Tuubaa rek waaye l'islam ko moom Sëñ Tuubaa lan wax wa bi yajaddidi sabil ila aidan awalami yonent bi laa fi nekkal sunna si laa yeesal wa sunnatuhu insha rabbi ubayyinu Sëñ Tuubaa lépp luñ koy tudd l'islam ko moom moo tax loo ci gis rek du lu kenn di doon kon li yonent bi alayhi salaam wax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa yonent bi lu mu wax dëgg la du waxee bakkanam te moo wax ne ku def ci lu tolloog tàggum picc ci projet bi la dal manazil wa inda duuri dinaa boo liggéey yàlla dala koy fayee ay këri ajjana wala ay palais ajjana wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw salaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi sant bu baax a baax a baax maanaam solo si foo ko natt rek nga si maanaam mënoon nañu daje ñun ñëpp rek déglu la nga waxtaan ñu dem waaw barke sëñ Tuubaa Mbàkke waaw am na solo lool maanaam li ci mën a jëlee dafa bari daal ndax point yi waaw bu ci ne rek bu ci ne day ëpp solo sa borom waaw am na solo trop barke sëñ Tuubaa li ma ci gën a jàpp rek xam na maa ngi koy wax keroog ci màggal gi dafa am yoo xam te ne souvent ñun murid yi en fait dafa dal sax suma avant murid yi dafa dal nit ku ñuul souvent dafa am yu bari yoo xam te ne ñoo ko moom ci ñun la jóge woon jàngaluñu suñu bopp xamuñu suñu bopp ñu yaakaar ne luñ jéggaani la fekk ci ñun la jógee à la base mooy tubaab bi da koy yeesalaat wala dara et cetera mais xamuñu ko donc loolu day indi dañuy xaw a xeeb suñu bopp ñun murid loolu daf ñoo xaw a dal ndax maa ngi wax ne économiste bi Cheikh Ahmadou Bamba Diagne la tudd defe naa ci livre bi mi ngi fàttali ne crowdfunding levée de fonds ci murid yi la jógee ndax historiquement soo xoolee ñun ban ka daan def sëriñ bi jox nañ exemple jumaay Njaareem sëriñ bi bam ci noppee def ne leen bu ngeen di defati projet defee leen ko nii ndax comme ça kenn du leen diriger daal kenn du leen influencer ci leneen. loolu sax Qatar fi mu ne maanaam bi ñuy defar seen ji bi man keroog wax naa ko nee naa li ñu def ci seen coupe du monde bi loolu daa dëggal waxi Sëñ Tuubaa ju ma waxoon mooy li Sëñ Musaa di junj keroog dama ne Qatar maanaam tubaab bi li ñu dajaloo yëpp di def seeni mbon di jàpp ne dañ ko war a imposer adduna bi Qatar ñëw di organiser seenu mondial di jàng alxuraan ci seen stade di def seeni conférence ci diine teg seeni limite daan ne lii mooy seen ay règlement tubaab bi dañoo ñoom ñëpp fa dem ña nga fa dañoo wax dañu boycotté waaye waxuñ dëgg dem nañ te règlement yooyu dañ koo respecté xam nga loolu lu muy teg
la Sëñ Tuubaa waxoon ne fexe leen ba manal seen bopp bu ko defee da ngeen sañal seen bopp wallaahi ndax bu ngeen mënulul seen bopp keneen dana leen manal te ku leen manal da leen di sañal te yàlla na fekk mu nekk ka leen war a sañal est-ce que dafa fexe ba manal boppam wallaahi kene gars yi ñëw mooy leen fii kenn du fi indi góor jigéen gars yi di kaas ay di teg seen loxo fi ak yooyu far gën premier tour gars yi di ñëw kenn du fi naan sànga